أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون الحمد لله الذي يصلي على نبي منتهى المصلي صلى وسلم عليه الله في الآل وصحبه ومن والاه barke borom Tuubaa barke Cheikh Mouhamadou Amine ñu ngi ziare mbokki taalibe yëpp di leen ñaanal jàmm ak tawféex ak taysiir fas yéene ñëw indi fi njàngale mu am solo te mën a jëriñ képp ku jug ci jëm ci suñu borom subhaanahu wa taala boo ko làmboo di nga jëriñ ci àdduna di nga jëriñ ci àllaaxira kon sëriñ bi dafa wax ni moom sëriñ bi ginnaaw bi jullee ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanu ko al xéewal ak ay barke dafa wax ni wàlli radiyallahu taala anhum am na juróom yu doon sàkku ci seen boroom ba ja jiitu mooy barkeb dundu kon gaa yi yàlla yi dañ doon sàkku ci suñu boroom barkeb dundu mbokk yi ñu xam ne dund gu barkeel lu am solo la looloo waral jamono ju ne ñu leen di tudd di leen fàttali di leen ñaanal kon ku ne war ngay sàkku dund gu barkeel barkeb dund nag ñu ngi ko fekk ci julli yoor yoor lañu ko fekk te ku ne xam na ni julli yoor yoor ëllëg yawmal qiyaam akbar dem ci suñu borom subhaanahu wa taala ni ko diwkat ku dama fonkoon loolu waxtu wu ne day julli yoor yoor tàbbal ko àjjana nga xam ne bu mbir yi mettee rek julli yoor yoor day ràmb ndax day ñëw ci suñu borom ni ko kat diw de ku ma fonkoon la dugal ko àjjana bu fekkee nag fonkoo ko woon nag safaan wax wal xiyaas billaahi te li ci gën a yéeme mooy jullig yoor yoor day yokk wërsëg waaw day yokk wërsëg kon lu am solo la kon ku bëgg barke dundu gu barkeel dee julli yoor yoor ba ca toppaat yi gaa yi baaxi doon sàkku bokk na ci sëriñ wax daan ni leerug bàmmeel waaye Sëriñ Tuubaa neen leerug bàmmeel nag ñu ngi ko fekk ci taxaw guddi naafila ñu ngi ko fekk ci taxaw guddi kon ku bëgg sa bàmmeel leer boo duggee del taxaw guddi naafila te ku ne xam na ni sunu boroom nee na ñiy taxaw guddi naafila ñooñu daan am maqaama yu rëy rëy fa seen boroom subhaanahu wa taala kon di naafila guddi loo am solo la ñetteel ba sëriñ bi daan ni tontul munkir ak nakiir ku bëgg daal boo duggee ci bàmmeel doo fi am jafe-jafe tontuli la munkir nakiir di laaj gin lay laaj mu yomb la lool ñu ngi ko fekk ci jàng alquran kon del jàng alquran képp kuy saxoo di jàng alquran tontu munkir ak nakiir dana ko yomb loolu te ku ne xam na ni mbokk yi alquranul karim day ramb ëllëg yawmal qiyaam akbar te bari na ay njariñ lool nag ñeenteel ba mooy jéggi siraat ànd ak saxaaba yi radiyallahu taala anhum waaye mbokk yi ñu ngi ko fekk ci di faral di woor ak di faral di saraxe képp ku koy def rek di faral di woor gu bari ak di saraxe ëllëg yoon xiyaam booy jéggi siraat day yomb ci yow loolu ndax ku ne xam na ni jéggi siraat am na ay laaj yu ñu fay laaj bokk na ci ndax daan nga julli bokk na ndax fonkoon nga say waajur bokk na ndax daan nga dox mbokk yooyu yëpp bokk na ci ba laaj a jeex juróomeel ba mooy keru xaras nga xam te ni jamono jooju taxawaay metti na lool jinneeg malaaka ak doomu aadama ñëpp teew suñ boroom daal di wàcc jant bi waaye ku bëgg ëllëg daal suñ boroom keral la ca keram gu neex googu muy keru aras ca bis bu yéeme boobu mu yawmal qiyaam akbar bisu penc ñëpp daje faral di wéet ñi may wéetaay waaw bu nu wéetee nag waxuñ nga wéet rek toog waaye wéet di jàng alxuraan ak nekk ci lu baax muy wéet daal nekk ci loo xam te ne lu baax la bañ di faral di jaxasoo nit ñi lu ëpp waaw kon daal
juróom yi la wàlliyu gaa yi baax daan sàkku ci suñu borom kon juróom la ba ca jiitu mooy dund gu barkeel ñu ngi ko fekk ci julli yor-yor ñaareel mooy leeru bàmmeel ñu ngi ko fekk ci taxaw guddi naafila ñette la mooy tontu munkar ak nakir ñu ngi ko fekk jàngal Quraan ñeente la mooy jéggi siraat ànd ak saxaaba radiyallaahu taala anhum ñu ngi ko fekk ci woor ak saraxe juróomee la mooy kero aras ëllëg yawmal xiyaam ñu ngi ko fekk ci ak wéetaay kon juróomi am solo la lu mat a bàyyi xel la di ci góorgóorlu kon lu ci jub ñu xam ni suñu borom subhaanahu wa taala la ab donga moo ñëwoon fii di leeral lu ci jub ñu xam ni suñu borom la subhaanahu wa taala lu ci dëgg ñu xam ni suñu jëmm ju xeebu ji la waaw suñu jëmm ju xeebu ji lu ci dëgg moom la bëggoon a jëriñante rek kon yàlla na suñu borom defal dégg ak topp ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Mustafa wa kun liya dahra wa kun mahayi wa kun lii saayixan fawqa maraami bi kun wajaxal bi jaahihi xayaati saafiya laka bihi ma ujuru daafiya barke borom Tuba barke maam Cheikh Ibrahima Fall kon di wax ni képp ku bëgg di topp waxtaani jamono junne rek da ngay abonné rek boo abonné mboolem duñ dugal rek da nga ko am incha allah rabbi taala jërëjëf alhamdu wa sukru lillah